moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall suñu borom yàggal ko fi lim naal ci liggéey maam Cheikh Ibrahima yëpp def ci lu koy njortam ginnaaw loolu ko ñaanal Serigne Omar Bousso bi fi nekkal Serigne Mbacke Bousso suñu borom yàggal ko fi lim naal ci liggéey Serigne Mbacke Bousso bi yëpp mu def ci lu koy njortam ne ko noonu it di ñaanal bu baax kilifa kër gii ñu nekk muy Serigne Guédé Bousso di xalifa Serigne Njaañe Bousso suñu borom yàggal ko fi lool ba yéene ji mu am ci liggéeyal Serigne Mbacke Serigne Njaañe Bousso suñu borom defal ko ci lu koy njortam ginnaaw loolu it di ko ñaanal bu baax suñu jëwriñ ji ñu toogal ci jotaay bi nga xam ne ñu ne moom ñoo bokk jotaay bi nga xam ne moom Serigne Guédé Bousso mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Njaañe Bousso moo ko jiital ci kanami taalibe yi ak kanami njaboot gi ci liggéey Poroxaan bii nga xam ne mooy liggéey soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso ñu koy wax Serigne Cheikh Ahmadou Bousso nekk suñu jëwriñ. allo. waaw kon dañuy jégalu bu baax day mel ni dafa am suñu kilifa gu tàbbi ci jotaay bi muy Serigne Amath Bousso imaamu Bousso bu Mbàkke di leer ci Serigne Njaañe Bousso moom it ginnaaw doon nañu ubbi jotaay bi yaakaar naa li tawfeex la ci ñu déggante ak moom it mu ubbil ñu ko yaatalal ñu ko te ñaanal mbooloo mi te it soññaat ñu bu baax a baax ci liggéey suñu Tuubaa bi ñu nekk mu liggéey soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso moom Serigne Amath ñu ngi lay teewlu taalib yëpp ñu ngi teewlu ci rajo bii di Baol Média FM di 88.5 di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex bu baax a baax sëñ Amath bismillah. Waaleykum salaam. jàmbaar l'islam yoo xam ne liggéeyal l'islam indi ñu Seexu Xadim ñu wéreetaay boo xam ne ni lépp ñu def l'islam yëpp lañ am ci moom ci taxawaay ñu am ci l'islam jàmm ci jamono joxe nga xam ne nataraal bi dafay ñëwoon ak ay projet de bien ñoo ma koy ci am waaye nag di ko fekk man beneen bu ñu am moom muy fexe ba saxal ak jëm ya saxal ak saal saxal ak sellal saxal ak ci bi xew def ko ci taalibe te loolu sax ci yow te loolu lépp laaj beneen bi ñu ngi xataan nañ ñu waaye fekk na ñu jënd xel jënd ci xol yi ba mu koy jënd yàlla dimbale ko ak liggéey ñu daal di am lu baax kon nag naan bi loolu la dañ koy sant suñu maam soxna Jaaratullaahi ndax mën nañ ne lépp mën nañ wax ne ci leen la tàmbale muy liggéey bu am solo boo xam ne nii doon na ko liggéey royuwaay bu am solo ci diine royuwaay bu am solo ci naka la nit war a taxawoo këram naka la nit war a taxawoo ak commune waaye naka la jigéen ñi war a mën a nekk ci kër gi ba nekk sàmm diine ma war a naka la jigéen mën a yar ak njabootam ci lislaam boo yàlla defal ko li ñu am tey ndax dañu xam ne ni waaye waaw jërëjëf sëñ Amath day mel ni xëy na réseau bi xaw naa yëngu tuuti di jégalu bu baax ci yëngu-yëngu boobu
mel na ne fi mu newoon it am na solo lool ci tawfeex ji ñu suñu borom defal ci Serigne Touba te lépp borom màggal gi di Soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso waral kon mel na ni xëy na fi mu newoon am na solo lool xëy na bu mënaatee dugg ñu ngi sàkkuwaat ñu tàgguwaat ci biir jotaay bi ndax dafa mel ni xëy na fi mu nekkoon am na solo lool bu dee Serigne Amath ñu ñuy dégg ñu fexe jokkoowaat ci ligne bi bu ko defee mu wéyalaat liggéey bi fa mu tolloon kon nag yaakaar naa Serigne allo salaamaaleykum waaw Bousso Baye mel na ñu ngi teewlu kon waaw ñu nga xam ne bëgg la boo xam daal Porokhane daal bu mag boo xam ne comme ni ko waxee dëkk islam jàmbaar islam ni ci fàttali ñu Soxna Jaaratullaahi nga xam daanaka mu ngi tool bi bu doon ab xolo moo ko waajal ba tey am gerte li nga xam ne moom lay am dina yëpp jël ñu wax la rek dëkk ñoom wax dëgg yàlla doo fekk la ndax dëgg la boo xam ne si wàccaay ay ñu Porokhane tey waaye wàccaay mën naa ne ñetti weer ba ñeenti weer ci gannaaw ñu koy waajal di jàng alquran jàng xasida di waajal ay date yoo xam ne dañ koy defal hôpital bi ba pour am ñu gis tey loolu nag lu mag boo xam ne si ko dee yàlla ñu jàmbaar yoo xam ne moom wax dëgg yàlla mën naa ne saa Porokhane weesoo rek may tàmbali wax ci waajal day toppaat ñu liggéey bu mag boo xam ne wax dëgg yàlla ñu ko ñaanal moom baax baax ñaanal kattan parce que ko suñu santaane ak mën ko doxee moom ñu wax rek ne bokkaale bi yëpp noonu incha allah ko daan waajal ci marché ñu waajal ci jàng alquran ci jàng xasida moom ñu ñëwaat ci sell bi ci jàng alquran ci personnel jàng ci fàttali ko soxla ci kenn fàttali nga xam ne mën naa ne lépp moom la kon ñu sant bu baax ci ñaanal yàlla amiin amiin nga xam ne daal seen sant seen def la sant bu baax ci waaye sant nañ di ziar daal yëpp ziar ñun ñëpp ñaan lépp luñ ko ñaan luñ ko jaamu yàlla nangul ñu yàlla may am ñaan am def jaamu ci réew ak xewal ba daal dem kanam incha allah ba ñu ko jaar jërëjëf sëñ Amath yaakaar naa kàddu yi moom lépp matale na te lépp njàngale la xëy na buñ ci amee ndigal it buñ sañoon nga soññi dongo yi bu baax ci wàccaay weeg defin weeg nam gën a seetlee noo xam ne daal buñ ko taxawoo buñ ko liggéeyalee Soxna Jaara loolu ñoo rafet njort ne soxna si dañu nangul loolu muy liggéey loolu it ñu ci mënee dimbali ñun dongo yi dana ci am solo lool. waaw ak benn rek bu ko def ku ànd moom ñun ñu jaajëf ñëw rek ci nekk naan waaye dañ ci war a jàngat bu mag ñu koy xamat jàngat ci moom li nga xam noonu lu leen taxawee loolu leen taxawee këram waaye moom nag loolu la soog ci woon ci ne noonu la fekkoon bu ñu waxee Soxna Jaara wax wax ci ndigal ñu wax jaam yàlla ñu wax toppatoo këram loolu nag royukaay rawat ni suñu mbokk jigéen ñëpp war nañ cee mën a roy bu baax a baax a baax bu ñëwaat dafa xam jël na si waat ki nga xam ne suñu maam Soxna Jaara ñoom xoolaat mën na koy rek ci moom yoree ko mën naa ne at mënuñ ci ñëw ne war nañoo mën a jël benn gis rek buñ ko jëloon daan gis ko jëm koo tari danaa la jëriñ jël ci moom yëpp waaw jërëjëf Bousso Baye yaakaar naa soññ bi am na solo lool kon mel na ni ñun ñëpp ko déggaloo di ko ñaanal moom sëñ Amath Bousso di ilimaani Bousso bi Mbàkke su borom defal ko tawféex xëy na waxtu yi waroon naa fekk ñu jotaayoo ak moom fii ci Porokhane mais xëy na nee na ci yeneen ndigal ci li nga te moo waral jëm ji soo fii waaye nag ñu leen ñaanal liggéey bi ñu fi liggéey
lépp luñ ci am yàlla nañ ko bokk ak seen jëmm yi ndax foofee nga nekk ci Mbàkke di Mbusoobe sa liggéey ci taxawaay ci njaboot ak Serigne Diané bi yëpp ñun ñëpp gis nañ ko te Serigne bi nga xam ne mooy suñu jëriñ ci liggéey bi di Serigne Cheikh Amadou Bousso seede na ko kon nag dañuy ñaan sa maam jooju nga xam ne mooy Serigne Mbacke Bousso di soxna Jaara yàlla na la fay ngeen gi fay di sàkk dong yi nga xam ne ñoo nekk fii suñu borom defal leen tawfeex ba li ngeen bëgg ci ñoom ñu jëfal leen ko seen maam ñu mën koo def lu koy jot kon ñu ngi jégaluwaat bu baax Bousso Baye di la bàyyi nga nekk ci yitte ñu wéyal liggéey boobu jërëjëf Bousso kon mel na sëñ Omar ñun ñëpp ñoo ko déggandoo muy Serigne Amath Bousso yaakaar naa kàddu yi lépp am na solo te lépp njàngat la ndax Porokhane moom ñëpp naa ne képp ku fi ñëw aw yiw nga fi war a jëlee képp ku fi ñëw it doonte jénn jikko ju baax la war nga ko fee royee soxna Jaara moo xam ci jëfe li nga gis mbokk taalibe bi di ko jëfe wala ci waxin wi wala nga sax ci jëmmi bërëb bii ñu nekk ndax leen lu ci nekk day def ay jeexantal ci jëmmi doomu aadama yi kon Serigne Ibrahima Tall xëy na bu mënee jàngat waxi Serigne bi kenn ku ci nekk indi ci ab soññeet dana baax ba ñoo dugg ci ñu bëggoon a leeral ndax day mel ni fii ñu nekk am na liggéey bu am solo boo xam ne ñu ngi ko fiy def ci dalal gan ñi ci togg ay berne te lépp ànd ko ak Serigne Cheikh Amadou Bousso te loolu mën naa yaatal ngir ñëpp xam ne liggéey bi jubluñ ci lenn lu dul am ci ngërëmal soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso waaye jaaree ko ci suñ jëwriñ ji nga xam ne mooy Serigne Cheikh Amadou Bousso kon nag mën nañu jàngat kàddu Serigne bi bu noppee jëmmi wàccaay yi ba fii ñu egsi ci màggalu Porokhane gi jotaay yeeg yëpp bu mënee leer ñu yaatal ko bu ko defee ñuy digal ñu xam ne doonul loo xam ne wàññi nañ ko benn fan wala ñaari fan wala ñetti fan waaye daa doon loo xam ne ni ko Serigne bi waxee sànq waxtu bu ñu jógee Porokhane ba ci suba ga rek dañuy tàmbaliwaat liggéey bi loolu mën naa yaatal ngir ñi nga xam ne bëgg nañoo liggéey soxna Jaara te bëgg a ànd ak ñun liggéey fi ñu mën a xam ne lii kan mooy doxin bi lii mooy dundin bi kon suñu Ibrahima kàddu gaa ci seen loxo. waaw jërëjëf Serigne Ablaye kàddu yi am na solo lool di ñaanal bu baax Serigne Amath Bousso moom nga xam ne wax na fi kàddu yi am solo di kàddu soññe kàddu yoo xam ne nii mën naa ne képp ku ci taataan rek bàyyi ko xel mën na cee jëriñ ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu borom gën a yokk taxawaayam suñu borom gën a guddal fanam mboolem njaboot nga xam ne yàlla dogal nañu waroon a teew tey ci bëri bi te teewuñu ndax it wax dëgg yàlla comme ni nga ko waxee rek moom it lépp lu sëñ bi nekk rek daanaka mën naa ne mu ngi ci heure fi ñëwee fekk jotaay sëñ bi woote ko danañ ci sànni xalaatam defal ko ci ñaan ànd koog moom rawatina bis ba nga xam moom lañ fay taxawal foofu ca ngont ma daanaka da koy bàyyi xel lool moom ak waa këram ñëpp kon nag mu ngi leen di ñaanal baax suñu borom gën leen a taxaw baax te sàmm leen aar leen kon bu ko defee comme ni nga ko waxee rek ndax Porokhane moom ku fi ñëw rek bëgg a jëriñoo tax nga ñëw fi te it ku ñëw ci dal bi xool sëriñ bi ni mu fi nekkee ak ni mu fonkee li nga xam ne ni mooy ndigal li yaakaar naa war ngaa góorgóorlu soññaat sa bopp gën a xam li la fi indi ndax li la fi indi moom ku ne xam ne daanaka yaa koy jëriñ yaa koy mën a liggéeyal sa bopp mën cee jëriñ muy nekk ci ndigal yi ndax moom mi loolu su xëyee li muy njëkk a def mooy jàng alxuraan nekk ci xasida ñi nga xam ne ni yàlla dogal na it mënuñoo jàng yor seeni kurus di tudd yàlla te loolu yaakaar naa moo ñu fi indi di def lu baax di ko wax ak berne comme ni nga ko waxee léegi daanaka mën naa ne berne yi yow yaa ko jiite yaa soxna Awa Ndiaye Diagne ànd ko mbooloo mu takku nekk fii di jàppale sëñ bi ci liggéey bi loolu it mën naa ne bokk na ci li taaral bi fi mooy berne te yàlla dogal na moom it soññee na ci bu baax a baax ndax moom li jiitu Porokhane ji du bëgg dara manqué da ci sonn lool nga xam ne bëggul kenn xiif bëggul kenn mar ab soññeem yëpp dafa bëggul kenn tumuranke koo xam ne ni ñëw nga fii ci dal bi ndax day wax naan kër gi kërug Serigne Njaaña la kërug waa Mbàkke la loolu ku ubbeeku rek moo ko man kon wane na ne yëf yi du yëfi kenn yëfi Sëñ Tuubaa la moo tax muy wax ne képp koo xam ne ni yàlla dogal na nga ñëw Porokhane bu sañoon foo mën a jugee ci kër gi ngay dal
loolu nag ab yaatal mënu koo wees kon nag dañ koy ñaanal bu baax a baax suñu borom gën a yokk taxawaay bi suñu borom gën ko wéral moom Serigne Abdoulaye mi nga xam ne ni ñoo fi teew ànd ak ñun ci jotaay bi ndax bañ commencé ba léegi nga xam ne mën naa ne ay weer ci kanam avant sëñ bi jàpp Porokhane la sëñ bi takkoon la saayam di soññee ci liggéey bi nga xam moo fi nekk muy baar bi di daje foofu ca kër ga di def ay waxtaan fekk ajjuma di soññi mbokk taalibe yi te jiitu ci ndax ab soñ mënoon naa toog rek te di yebal taalibe yi waaye daanaka mën naa ne lépp moom moo ciy jiitu ngir bëgg mu yaatu bu sañoon mboolem foo xam ne nit nekk na fa moom mooy demal boppam ndax ñun ñi xam nañ ci dara kon loolu lépp rek bëgg liggéey bi yaatu moo ko waral kon dañ koy ñaanal bu baax rek suñu borom gën a yokk taxawaayam suñu borom gën koo wéral ndax ku ñëw ci dal bi xam ne wàccaay bi mu laaj li ci ëpp mën naa ne mat na ndax ku xool dal bi ni mu taaroo ak niñ ko waajalee wax dëgg yàlla xam ne dañ ko waajal doog a ñëw kon loolu te lépp moom moo ci jiitu kon dañuy ñaan bu baax rek suñu borom gën koo yokk bu baax a baax a baax a baax a baax ndax sant nañ bu baax ndax yàlla dogal nañu ñëw ci alhamdulilahi rabbil alamin day ñaan suñu borom rek àgg leen ñu yéene ji bañ delluwaat ci alhamdulilahi rabbil alamin di sant yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax loo xam naa dañuy wàcc foofu suñu kàddu rek delluwaat kàddu ci sëñ Ablaye ba ci kanam ndeysaan sëñ Ibrahima mu mel ni kon ñoo ko déggandoo comme ni mu ko waxee yaakaar naa kon loolu firndeel ne jëmmi màggal gi doon loo xam ne duñ ko waajal ci benn bis wala ci benn semaine wala ci benn weer waaye daa doon loo xam ne comme ni nga ko waxee sànq waxtu wuñ jugee Porokhane ca gaawa ba dibéer ba dañuy tàmbaliwaat liggéey bi di xool jëmmi bërëb bii nga xam ne fi la ñuy màggal see te gan yi di fi dal nu ñuy fexee mu yokk mucc ayib ba bépp gan bu fi ñëw bu ne du yëg ci boppam tumuraanki ba tax na ñun ñi fi nekk kenn ku ne gisal na ko sa bopp ndax sëriñ bi jaayante na ci jaayanteeg boppam moom sëriñ Ahmadou Bousso comme ni ko sëriñ Ibrahima waxee xëy na daaw lañ tàmbali woon mbaar mi nga xam ne moo ne suñ ginnaaw ñu di ko gis duñ ko tàmbalee fexe sëriñ bi ci ndigalu sëriñ bi ak jaayanteem ñu fexe ba génn wàllu mbaar mi ñu kuule ko ci xaalis bu takku ren jii it laataa ñuy ñëw lu jub ñaari weer ca ginnaaw sëriñ bi defaatoon na ci liggéey bu am solo boo xam ne lépp li desoon ci jëmmi kuulaas bi fexe na ba mu am ba nga xam ne fi mu nekk nii ñëpp gis nañ ko mbaar mi fépp mën na ndax fi ne boo xoolee jëmmi budget boobu nga xam ne moom la ci def ci mottali kuulaas bi mën nañ ne toll na ci 3,875,750 kon day mel ni loolu du budget bu ndaw te bokkut ak genn wàll gi ñu kuule woon daaw kon mel ni sëriñ bi ndigal li ko kilifaam jox muy sëriñ Jëri Bousso yitteel na ko te ñu ngi ciy sàkku ngërëmal soxna si ba tax na yitteem jëpp ci liggéey bii la ko def fii ñuy wax ak yéen ni ko sëriñ Ibrahima waxee ci ngont yi ñu ko doon waajalee nga xam ne mën na lu mat juróomi weer ci ginnaaw wala juróom benn weer ci ginnaaw weer wu ne ñu ngi fexe di amal ay ngont ndax ay daayira ñoo fi bokk nekk yoo xam ne ñii ña nga nekk Touba ñii ñi ngi nekk Mbàkke ñii ñi nga nekk Mbàkke Dimbu ñi nekk Mbàkke Xewar ñi nekk olom nga fenn fu ci nekk ay daayira yu fasanti ko ay bërëb ñoo booloo te lépp ànd ak Serigne Cheikh liggéey bi rek moo leen ñor ñooñu nag dañuy yaatal liggéey bi ci ñoom ba tax na ay bis bu ne ñu jagleel ko benn daayira dem fa jàng fa alxuraan ak xasida soññee fa ci liggéey bi nga xam ne moom lañ doon waajal muy bisub suba bii muy màggal soxna Jaara Mariama Bousso buñ jógee foofu jàll ci beneenu daayira kon day mel ni wàccaay yu yàgg na lool kon loolu daa doon loo xam ne lu am solo la ci liggéey bi ndax mbirum Sëriñ Tuubaa moo demee noonu Sëriñ Tuubaa dara am tuutul rawatina soxna si ñu liggéey nga xam ne buñ doon wax jawfal fara lil wara moom ci jëmmi boppam moo ñu ko indil muy Sëriñ Tuubaa mooy jawfal fara mooy loo xam ne ku ko am dootoo wuteeti dara kon soxna soosu ñu ko indil
man na ñu sàkku ngërëmal sëriñ bi ci jëmmam ci te it ab liggéeyam wane na ko ndax fii ñuy waxee ak yéen bi ñuy waajal màggal gi ñëw gii ñu fi ñëw ba fii liggéey bi toll ni mën nañ ne yokk nañ ci lu mat 2,860,000 yoo xam ne defagul nañ ko ci wàllum togg yeeg wàllum bâche yi fi indeeg ci liñ xamagul ci liñ xayma mel na ne am na yeneen ak yeneen yoo xam ne ay jaayante la ak ay barkeel yoo xam ne ci sëriñ bi la jóge ak taalibe yi ñu war koo yaatal kon mel na liggéey bi boo xoolee biñ ko daree waajal ak léegi mën na $1 million baalu ko loolu nag du liggéey mu ndaw mais dañoo xam ki ñu koy jëfal ndax sëriñ bi ci jëm boppam moo ñaan boromam ne ko képp ku may liggéeyal na nga féetewoo ay aajo waqdil xawaaij allazina daamu fi xidmati wa hablahum maaram ñi sax ci dima liggéeyal yow suñu borom na nga féetewoo ay seeni aajo mel na bépp taalibe bu jëfal sëriñ bi na nga ko war a jëfee addiyee du la jafe pas-pas du la jafe te liggéey bii ñu ngi liggéey yaakaar naa wane na ko kon dañuy dollee ñaanal sëriñ bi nga xam ne mooy sëriñ Cheikh Ahmadou Bousso di jëriñ liggéey bi suñu borom kàttanal ko ba li mu yéene ak pas-pas bii mu ànd ak taalibe yi ba mën leen ci gunge bañ mën a jëf ju rëy ji suñu borom defal ko ci lu kawe njottam kon mu mel ni feggoon nañoo sëriñ Omar mi nga xam ne jëriñ ni ci liggéey bi yor waa organisation di jëriñ organisation ak sëriñ Salihu Ndaw nga xam ne mooy suñu waajur ñun taalibe yi lu ci baree bari ci loxoom lay tege moom lañ koy àndal ñoom ñaar ñu ngi teew ci jotaay bi kon dañuy bàyyi Serigne Saliou mu ubbi moom it ci turu taalibe yi ndax mooy suñu bàyyi mooy suñu lépp wax dëgg yàlla parce que ñun ñëpp ràññee nañ ko moom it mu sànni ci ay kàddu ci liggéey boobee bu noppee door a jàll ci Serigne Omar. auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim barke Seexuna Ahmadu Bamba barke Maam Jaara Buso gannaaw bu ñu sante yàlla jël ci bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñi ngi ñaanal Seex Ahmadu Muntaxa mu yàgg ci la ko yor makal bi bu yéene ci mu ànd ci yéen liggéey ko Sëriñ Tuubaa yàlla jàppale ko ci màggale ko ànd ko taal bi yëpp ak yoonu Baay Faal képp murid na ku jullit nekk rek jàmm yàgg xéwal dolleeku te jàmbat jeex ci réew mi ci barke Sëriñ Tuubaa moom jaar bi xam naa nag li ma ta wax lépp sama mbokk taalibe yi wax nañ ko ah man nag may waxee mooy man fii màggal si wuñ dañoo nekk ay dongo yoo xam ne dañuy ñëw jàppale Maam Jaara Buso ci màggal gi ndax ñun waa Buso lañu kon dañoo ñëw màggalal Maam Jaara màggal na boo ko déggee mooy yokku mbir kon dañu ñëw ngir jàpp ci màggal gi ngir xéwal yi gën a mën a dolleeku nit ñi mën a ku ñëw ren boo déwénee boo dee siwaatee mën a àndaale keneen ñu ci wàllu woowu lañ taxawee ci màggal gi ndax ñun ñooy waa kër Maam Jaara Buso foofu lañ ci taxawee Maam Jaara Buso nag bëgg sa bopp la ndax mag ñi nee nañ seen jili waa daan suufu dafa bëggoon sëñ Maam Jaara Buso ba doom ju mu am rek Maam Jaara la koy tuddee wala su dekkee góor bu tuddee Sëriñ Tuubaa yàlla def nag ba mu demee ba nga xam ne wàcc na liggéey Sëriñ Tuubaa Maam Mbàkke Buso la woo nekk Mbàkke Buso mu ne ko sëriñ jili waa daan góor dafa wàcc maa bëggoon nga dem ci taxaw ba nga fekke ko ah Maam Mbàkke Buso ba mu demee ci taxaw ba yàlla def mu del siwaat ci daara ji li ko Sëriñ Tuubaa jëkk a laaj Mbàkke ndax gis nga sa bàjjen mun a teg mu ne ko Mbàkke ndax gis nga sa bàjjen mu ne ko sama bàjjen ban mu ne ko Soxna Jaara mu ne ko am Mbàkke ñun bët yooyu da gisuñu ko mu ne bët yooyu rek yoruñu ko Mbàkke mu ne ko moo ne ma nga woon ci denc ba de mu ne ko lu sabab woon ñëw ci denc ba mu ne suñu jëri waagaan suñu dee da ko bëggoon lool bu doom jum am tuddee ko bu dee jigéen bu dee góor mu tuddee ma ko kon nag ñun ñi nga xam ne ñii day ñëw di màggale suñu Maam Jaara Buso war nañu loolu góorgóorluwaat bu baax ndax bu ëllëgee bu ñu wàccee liggéey Maam Jaara Buso mu ñëw def fekkee denc ko kon saa su ne li may wax rek sooy wut dara da ngay xool fa mu am nga wutee ko fa kon booy wut lu baax da ngay xool fu lu baax nekk nga wut ko soo koy wut nag da koy wut wutin woo xam ne melekaan wa ngay mel ba tax nga am ko moom ngay mel ndax genn kilifa bu mag dafa am benn mbokkam bu ñëwoon ci moom di ko sàkku ndimbal mu ne ko am na fi de war nga ko fee jëlee waaye melekaan yi ku fi jëlee mu nga fi àndaale wut kon kuy ñëw Porokhane da nga yor melekaan woo xam ne lépp loo fi sàkku rek mu mën nga mën cee jot ndax saa su ne dañuy wax ne boo yoree ab këlbu doo ab golo bi di ñëw
kon da ngay bëgg toujours soo ñëw rek nga raxas xol bi ba mu seet wecc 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 lépp loo yóot rek nga mën koo am si cadre Serigne Touba nag Serigne Touba moom du leen kenn lépp ñëpp la du ne ku leen di kenn ñu ngi doon mos a liggéeyal ku baax mu ne ñu ba ñu koy liggéeyal ba mu guddi noonu amuñu lumière oto moom ci boppam moo taal lumière otoom leeralal ñu li ñu doon liggéey bu ñu noppee ma dégg maa soññaat de ndax nee na moom dafa am lu ko Sëñ Fall ma sa nettali nee na dem ci ku ma seen nettali ba mu yàgg ma ne Sëñ Fall day mas na maa nettali mel ni mbir nee na Sëñ Tuubaa mas na liggéeyal ba mu yàgg moom Sëñ Tuubaa mu doon bokk ci liggéey bi mag ñi na teg leen liggéey bi gaaw lool bi liggéey bu noppee nag mu naanal mag ñi mel na mag na ko ñu ne Mbàkke dañoo bëggoon am lu ñu bëggoon laaj mu ne ko bisimilah am ngeen ndigal laaj ko ñu ne ko Mbàkke ñun de dañuy jaaxale dañoo gis dañu daan liggéey rek ñun dong yi rek te tey ñu gis nga bokk ci liggéey bi mu ne ak sa laaj ngeen lu mat a laaj nga xam ne damaa toog jàkkaarlu li leen ci yàlla yi fayee ma laaj sama borom lii ngay fayee dong yi nan laay def am ci mën a bokk ci biir liggéey bi rek moo tax nga am ci loolu moo tax mu bokk ci liggéey bi kon nag gannaaw Sëriñ Tuubaa mooy bokk ci liggéey boppam ne xanaa xamul leen su ma mënoon def sama jëmm ji ñaar jëmm ji di ma liggéeyal ji di tagg Rasul laay kon ma def ko nee na booba jamono Sëñ Fall moo jóg na ko damaa bëgg nga def sa jëmmi bopp ma lay liggéeyal te sa jëmmi bopp di liggéeyal Rasul laay kon nag gannaaw Sëriñ Tuubaa mooy toog di xool li ko yàlla di fayee ci liggéeyam mu jóg bokk ci ngir bëgg ci am waxantuma la ñun ñii boo nekkee fuy jeex nga jëm fu dul jeex te fu dul jeex fu dul jeex foofa lu dul jeex nga fa bëgg te fii jeex nga ko amee war ngaa dara doon góorgóorlu bu baax waaw ndax foofu dara dafa doy donc kon mën naa yemal foofu samay kàddu di dolee góorgóorlu rek damaa mënut a wax nag jërëjëf Baye Saliou yaakaar naa kàddu yi soññee yi am na solo lool ndax am murid moom lañ ko xamee mooy waxtu ne muy am luy dàggi pas-pasam ndax loolu la sëriñ bi yaree mag ñi muy nàmpatal leen ci liggéeyal yàlla te jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam te mel ni ne yoon wi ba mu sosoo ba léegi soññee ak jiitu ñu fekk si la moo ko sabab ba tax na liggéey bi egsi fii ndax buñ xoolee ci nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba xaadalahu llahu maxtaar lahu muy Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg waxtu wu ne ci loolu lay woote muy lu yokk pas-pasu muy luñ mën a def ba jëriñ ci sëriñ bi kon day mel ni kàddu yi moom mun ñàkk loolu rek lañ leen di doyee dañ leen di ñaanal li ngeen bëgg rek ci liggéey bi yàlla na ko suñu borom defal ndax parce que mënut a weesu nga ne ci liggéey bi doon fi mag doon fi suñ baay teewul ngir indi sa soxna indi sa doom loolu mooy wane yoon kon jëmmi roykaay nga ci liggéey bi liñ la ci ñaanal rek mooy suñu borom defal la ci tawfeex yu yaatu ndax sëriñ bi moom liggéeyal ko amul pertement suñ jëf yi ñu jëfit lenn lu ci mën a fees bësam amul waaye dañ cee jublu moo xam ne bëgg nañ ko te dañoo bëgg fas yéene am ngërëmam ndax dane woon suñ borom de mu ne jaamu gi muy jaamu yàlla du ragal sawara ba bëgg aljana waaye neen dafa bëgg yàlla mu bëgg yàlla xam ne bëgg na ko muy def li muy digle ngir mu xam ne bëgg na ko bëgg gi mu bëgg yàlla mu bëgg yàlla xam ne bëgg na ko muy bàyyi li muy tere ngir yàlla xam ne bëgg na ko kon nit ki nga sopp di ko liggéeyal da ngay xool la mu bëgg nga da ca nekk la mu bañ nga di ko bàyyi te sëriñ bi mel ni ne ay bëggam ak bëggi suñu borom benn la ndax biñ ko gisee li suñu Muntaxa wax ba niñ ko noppee gis yëpp ci boromam la nekk ci la waxee ne suñu borom jël na ak dundam ak sama dund jaxase ko muy benn kon nag mooy ci déggin muy nekkal na yàlla yi nekkal ndax ku naan biraasu man baarisa nii biraasu man yu baarisul ma tax man baarisa man kuy léewtoo ak man mel na suñu borom ngay léewtool loolu ci dégg-dégg mooy léppam da ciy ànd ak boromam képp koo xam ne nag léppam da ciy ànd ak boromam liggéeyal ko mën na ko lool ndax dana woon ëllëg yomal xiyam li ngay def ba jàll leen rek la muy yàlla da lay rus baa nga ànd ak ku yàlla rus te ni ngay def ba yàlla rus ko ni ngay def ba yàlla rus la ànd ak ku yàlla rus da ko gën a yomb kon sëriñ bi ñu ànd ndéem yàlla rus na ko ñun fexe suñ kéem kattan ba jëriñ ci moom kon ginnaaw loolu yi dañuy jox sëriñ Omar moom mi nga xam ne jëwriñ la ci liggéey moom it mu sànni ci kàddu ci liggéey bi ni muy doxee ak fu mu toll te yaakaar naa moo jiite organisation bi bala ñoo joxaat sëriñ Ibrahima kàddu bi sëriñ Omar bisimilah. jërëjëf borom Tuubaa jërëjëf borom Tuubaa jërëjëf borom Tuubaa jërëjëf ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk jullit mbokk taalibe yi
ñoo ngi leen a nuyu di leen ziar wér di leen baal àq te di leen baal àq di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi Cheikh Ahmadou Bamba di ñaan yàlla suñu borom guddal aw fanam te wéral aw cëram te di ko ñaanal naal yi mu naal ngir liggéeyal maamam ju baax Cheikh Ahmadou Bamba suñu borom dafa ci lu kaw njortam tey ziar Serigne Cheikh Ahmadou Bousso di ko nuyu te di ko jox wàccuwaayam moom mi nga xam ne mooy suñu bunt ci Serigne Touba di suñu bunt ci kër Serigne Mbacké Bousso di suñu jëwriñ ci liggéeyam Soxna Jaara bi suñu borom dafal ko gudd fan wér ak wér la ba njaboot gi mu jiite mu yàgg leen a jiite ci barkeeb ku tedd gi di leen wax na nag moom jénn jëm la te doon jénn jëm ju mat royuwaay te saa su wootee ci ñaari côté yëpp moom moo ciy jiitu muy saa su wootee ci addiyee ji addiyee boppam moo ciy jiitu waaye nag saa su soxlaa njaboot bi njabootu boppam lay jiital muy rakkam yi nga xam ne ñoom la bokkal waajuru góor ak waajuru jigéen ak tout tànk yi nga xam ne moom moo leen meññeel boppam ak waa këram soog a jublu ci taal bi bi des mu ne yéen taal bi yéen a ma gënal sama njabootu bopp kon kooku kenn amul fayam kon dañuy ñaan yàlla suñu borom guddal aw fanam te wéral aw cëram bu loolu jàll itam ñuy soññaat mbokk taal bi ci liggéey bi nga xam ne moom lañ bokk te mënuñ koo séddoo te sëriñ dañu ci sonni saa su ne muy liggéeyab Soxna Jaara Mariama Bousso bi bëgg ñu jaruñu itam moo tax mu bëgg ñuy dajale suñuy dërëm ak suñu ñaari dërëm di ko ci def waaye amaana sax suñu borom kattanal defal na ko kattan goo xam te ni yaakaar naa aajo ju mu bëgg mu saafaru dana saafaru te kenn sonn waaye nag bëgg ñu jëriñu fii ak jëriñu fële moo sabab saa su ko wootee bëgg kenn ku ne tabal ci ñaqam ndax ku ne xam na ne soxna si moom jënd jëmm la kon kenn ku nekk dajee war a def sa ñaq bu loolu jàllee ñu jublu ci li nga xam ne mooy wàllum organisation bi nga xam ne dénk nañ ko suñu ànd koog ku mel ne jëriñ Fallou Sow jëriñ Cheikh Diallo ak Mortala Dieng ñu bokk ci ñi nga xam ne ñooy commission organisation ci màggal gi wax dëgg faal ñu doon jëriñ ñu jàmmaar ñu am passif biñ niñ ko sàkkoo itam jëriñ yi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiite ci kaw defal nañu ko ku mel ne jëriñ Pape Sow jëriñ Baye Sall Ndaw jëriñ Ibrahima Fall matériel yi nga xam ne yittewoo woon nañ ko ci màggal gi mën nañu lépp yomb na waaw mën nañ ne macha allah lu fi mustoon am sax am na fi daanaka kër gépp dajale nañ ko ay base te yaakaar nañu loolu moom yombul mu am ci dal bu toll nii kon loolu dañ ciy sant tey gërëm bu loolu jàll ñu jublu ci li nga xam ne mooy wàllum waañ yàlla dogal na sëriñ bi itam ni mu ko sàkkoo saa su ne loolu lañ koy defee ndugg mi na doy lépp na doy ndox mi na doy te dafa mel ne loolu am na bi ñu xëyee defar nañu ay ndéeg mbokk taal bi yëpp barkeel nañ añ bi itam dafa mel ne ñëpp barkeel nañ ba mu des fa genn nga mën a kon day mel ne sëriñ bi ni mu yittewoo liggéey rek noonu itam yàlla dogal ne noonu lay amee kon nag nañu gën a góorgóorluwaat ci organisation sañu xam ne màggal gi day soog a tàmbali te mën nañ ne gan yaa ngi ñëw te ak seeguñ kon nañu waajal reer yi nga xam ne moom la ñuy fàggul mbokk taal bi mu teel te bari te mel sell comme ni ko sëriñ bi bëggee ba saa su yembee rek ñu def ci organisation bu mucc ayib bu ko defee ñëpp mën cee barkelu muy tout tànk mag ak ñëpp ndax sëriñ bi moom daa jaboote te ñëpp la jaboote itam te kenn ku nekk saa su wéet ak yow rek day yaakaar ne yow da nga yaakaar ne yow la gën a fonk sa morom te ñun ñëpp a yem ci moom ba liggéey bi nga xam ne teg na ko suñu loxo moom incha allah dinañ ci def suñu képp kàttan suñu diiru dund nag ñu fekke ak ñu wute moom danañ ci def suñu képp kàttan ba saa su mbokk taal bi dikkee ci dal bi rek incha allah danañ bëgg daal ndax nit moom daanaka sooy dem ci mbooloo am na ñoom dañuy seetaan si am na ñoom dañuy ñëw te yàlla tax waaye danañ def suñu képp kàttan ba ñaar ñoom ñëpp ku fi dikk rek da nga fi jëlee tawfeex ñaan mbokk taal yi nga xam ne nag ñoom lañ seqal liggéey bi lépp lañ ci ñaan ta fas ko yàlla nañ ci dajeek ngërëmal Soxna Jaara ci barke ku tedd gi ñu ngi tubaat kàddu yi wér-wér jërëjëf sëñ Omar yaakaar na ñun ñëpp ñoo ko déggandoo muy jëriñu organisation teewoon fii ngir soññaan mbokk taal bi ak it leeral leen liggéey fi mu toll ndax wax dëgg yàlla boo xam ne li fi daje daanaka mën na ñetti bis ak ay mini bis yoo xam ne ñëpp ci benn dalwaay bi la ñu dal kon foofu mbooloom fa kon yaakaar naa képp koo xam ne yaa nekk ci wàllum organisation ba xëy na sa liggéey maanaam kawe na lool te yaatu na lool te mën leen a ñaanal li ngeen ci bëgg rek suñu borom defal leen ci tawfeex yu yaatu mooy ni ngeen ko bëggee ngeen amee ko yaakaar naa si Ibrahima da mel ni xëy na kàddu yi cant rek moo ci des yoo xam ne mënta ñàkk ñu sant ko ñi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi waaye ñu fàttali ñu xam ne bërëb bi leen rek moo ñu fi liggéeyal muy liggéeyal Soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso ndax koo xam ne fanweeri at ak ñett rek nga dund te liggéey fa liggéey bu toll nii indi ñu fi ku mel ni Serigne Touba yaakaar naa kooku day mel ni dundam yëpp ci yàlla la ko jeexal te it ñu xam ne ndigal li ñu fi indi ñun mooy ñu ànd ak Serigne bi ngir ñëw màggal si ndigal loolu rek moo ko indi woon ci dëkk bi ndax ndigal li ko fi indi woon mooy ginnaaw bi mu jugee Xuru Mbàkke ànd ak sëriñam sëriñ Mamadou Anta Sali ñëw fii ngir wuy si woote màbb joxu ba suñ borom dogal li mu fi dogal ba tey jii
ñu koy askanalee di defal ko fi ak màggal nit ñi kenn ku ci nekk di jógee ci bërëb yu ne di fi ñëw loolu day mel ne ab liggéeyam la kon dañuy ñaan lépp loo xam ne def nañ ko fi yàlla na ko si nangu te it képp ku fi teewit ren bu déwénee nga teew fi te ñun ñëpp yokk dolliku te kenn ku ci ne li ngay wut nga am ko ci kàttanu Soxna Jaara Ndeye Mariama Bousso kon si Ibrahima kàddu yi cant yi même ne manees nga ko jàllale te nam gën a jotee rek ndax wax dëgg yàlla mel ni ne daayira yi ñu fi àndal bari na am na ñoo xam ne teew nañ am na ñoo xam ne teewul ndax daayira yi fi ne boo ko doon xool mën nañ juróomi daayira ñu bokk te ñi nga xam ne daayira yi aju ci kër sëriñ bi la nga xam ne daayira yi sëriñ bi la kon mel ni na yëf yi yaatu na lool murit nag moo baaxoo képp koo àndal ab liggéey moo xam benn la moo xam mbooloo la maanaam war nga koo sant ndax loolu mooy ak rafetal loolu mooy jokkale loolu mooy boole te mel na ne ñun ak ñoom ñoo bokk liggéey ba mu tàmbali ba léegi amul lenn loo xam ne diñ ci gis jàpp ne lii waa kër Serigne Ahmadou Bousso kese la wala lii waa kër Serigne Guédé Bousso kese la wala lii waa feneen la day mel ni boo fi ñëwee ñenn nit ñi ngay gis mooy ñoo bokk pas-pas ñoo bokk it di ñuy jëlee Mbàkke ba fii kon ñooñee dañ leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex di jox sëñ Ibrahima mu indi kàddu yi sant yi ci mbootaay yeeg daayira yeeg ñëpp rek koo xam ne jàpp nga ci liggéey bi kon sëñ Ibrahima bisimilah. jërëjëf sëñ Ablaye ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal it suñu baay Saliou Ndaw mi ndax it wax dëgg yàlla comme ni nga ko waxee rek moom mooy magum kër gi waaw wax dëgg yàlla ndax moom ak suñuy waajur la woon ba tey mu ngi ànd ak ñun ci liggéey bi ci ak OFAM ci léppam di sant it bu baax a baax suñu Omar Camara mi nga xam ne moom it kàddu mi am solo yooyu comme ni nga ko waxee rek mbir yi moom mbiru Sëñ Tuubaa moom ku ne xam ne day yokk ndax mën naa ne li amoon daaw am daabaati jéeg mën naa ne ren da koo doublé ndax mbir yi dafa yokk te da ci am bu wér a wér ba ñun ñëpp ku ci nekk ci ñun mën ngaa teg sa baaraam xam ne liggéey bi yokk na mbootaay yi nañ daan ñëwee wax dëgg yàlla dañuy ñëwin woo xam ne nii ren ñëpp dañu am yéene ci sëñ bi buñ ko doon lim mën naa ne duñ fi jóg ndax rawatina ñi nga xam ne nii mooy ñoo dëkk Mbusoobe ñoom it seetaanuñ ko ci benn yoon muy maire yeeg ak ñi nga xam ne ñoo fare ginnaaw raay ak ñi nga xam ne ñoo fare Mbàkke Xewar ba Gaawaan foo ci dem rek mën naa ne dañoo taxaw sëñ bi ci liggéey bi rawatina it waa Touba kër ki ne Gassama ñi nga xam ne ni mooy daayira Touba Sexaw ga ci njiital Sëriñ Ndongo ñoom it wax dëgg yàlla ñëwin wu am solo ak waa AFE gi nga xam ne ñoom it ren lañ ñëw ànd ak sëriñ bi ci liggéey bi ndax xemmam aw doxinam ndax nit moom bu ñëwee gis sa melukaan wax dëgg yàlla am nu mu la fekkee bu demee ba ñeme la ba ñeme ànd ak yow ci liggéey Soxna Jaara bi am yaakaar a tax ci yow ak tamit ñeme gum la ñeme ndax daayira yi jógee Poroxaan di ñëw bari nañ ñoom it ñu tànn sëñ bi ànd ak moom kon loolu wax dëgg yàlla dañ leen ci sant bu baax a baax a baax a baax ndax ren nañ fa dem ñu am fa ngont moo xam ne nii dañ ko yaatal lool sax ba gox yi nga xam ne nii ñoo leen seq sax di seen dëkkandoo yi dañ leen ko yëgal ba ñoom ñëpp ñu teew fa am yéene lool ànd ak sëñ bi ci liggéey boobu kon nag ñoom it wax dëgg yàlla ñu teewaay bu am solo boo xam ne nii seen matériel sax dañ ko indi seen i baas indi seen i rajo lépp ñu ne dañoo fas yéene ànd ak sëñ bi ci liggéey bi kon loolu sëñ bi gis na ko ñoo leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax di sant mbootaay yëpp nag ndax ku lim da ngay juum waaye mbootaay yi nga xam ne nii daanaka ñoo fa nekk rawatina ba ci jéeg ju ndaw ñi nga xam ne nii sax ñoom it dañu am yéene ndax ren ñëw nañ fa ba indi seen ab siyaar te sëñ bi ba sëñ bi ñaanal leen ñoom it li ñu wax bëgg nañ sëñ bi ñaanal leen ba saa su waxtu Poroxaan ak seetee ñu mobilisé wu lii ñu def ñu gis ci yokkute bu baax a baax a baax a baax loolu sëñ bi gis na ko sant na bu baax a baax a baax ndax wax dëgg yàlla woote yomb na waaye ñuy wuy si la moo jafe waaye ku gis niñ mobilisé wu ñëw ànd ak moom ci liggéey bi xam na ne liggéey bi nit ñi seetaanuñ ko ci waaw kon nag wax dëgg yàlla loolu moom sëñ bi gis na ko sant na ñëpp gërëm na ñëpp di sant it waa ñii nga xam ne nii mooy waa Baol Média moom wax dëgg yàlla ñoom dañoo ñëw rek ànd ak sëñ bi ci Poroxaan ji ñoom dañoo am yéene ci liggéey sëñ bi rawatina sëñ Modou mi nga xam ne mooy kilifa ak
mooy kilifa yëf yi moom fi ne mooy kilifa gi waaye dafa am yéene ci sëñ si kër sëñ bi danaan la lépp loo xam ne ni war na ci communiqué wala émission bu ñu war a jàllale bul ma ci laaj xaalis bul xalaat sax ne dinaa la ci laaj xaalis noo ko bëggee rek ak nu mu mën a doon man mën naa ko taxaw kon loolu yéene jum ci am la ndax ngont mi ba ci communiqué yi heure su koy def da ci am yéene moom au lieu que yow sax nga di ko soññ wallaahi asi moom moo la ci soññ mooy dem ba moom mi nga xam ne nii moom yaa ko war a soññ sax fi ne moom moo lay soññ man nag sëñ bi damay ñaan nga fasaaleel ko bu baax a baax a baax nga dogul ko ndax ku baax la ndax ñun biñ dala yor yëf yi ba léegi dafa am fu ne jaar nañ fi waaye da ngay gis ne yenn saa yi nga dem ci benn média boo xam ne nii sax day compliqué way laa dañ lay tegal sart yoo xam ne nii pour nga ak si ñoom sax day jafe pour ñu yaatalal la day jafe pour ñu déplacé wu ñëw sax day jafe dañ la ciy laaj xaalis bu bari te moom amul lenn lum ñu ci laaj lenn lum ñu teg amul avant première bi moo ñëw def ko nam ko waree ngont bi mu ñëw def ko en direct mu ne képp koo xam ne nii maam bëgg nga koo seetaan ci YouTube Instagram ba ci Facebook lépp dañ ko doon seetaan en direct ngont mi lépp dañ ko def en direct ñëpp du ko seetaan te yàlla xam ne amul lenn lu ma ci laaj kon loolu yéen a jum ci am la ànd ak équipe am noonu la ko defaatee it daan ne ma maag yow ba Porokhane daan ne ma sax ci yow laay duggee loolu nag bu la ko nit defalee kooku amoo fayam waaw amuñu fayam kon ñu ngi sàkk nga ñaanal ko bu baax a baax a baax balaa déwén daal mu gis ci moom mu gis ci moom yokkute goo xam ne nii dana xam ne yokku na waaw ñu fasaaleel ko bu baax a baax a baax ñëpp ñaanal ko te am nañ yaakaar ci moom ndax ku baax la oyof na laa biir na te lépp luy liggéey sëñ Tuubaa moom da koy bëggal boppam da ngay gis nit koo xam ne nii sax da nga koy yaatal day bëgg a ñëw ànd ak yow liggéey bi waaye la ci ëpp yaa ko ciy forcé yaa ko ci yaanaan ko nangam la ñuy def ak nangam waaye moom fi mu ne mooy amul yaatu sax ngir li nga bëgg moom moo la ci gën a poussé ngir nga gën a ñeme ndax boo xoolee loolu sax feeñ na fii léegi moom dana carrément dinañ def émission nañ def nangam ba ci biig ba mu dikkee lan dafa bëggoon ñu def ay programme yoo xam ne nii dañ koy kii biig ci guddi xam nga loolu ku koy def ko de dalay leer kii moom am na yitte ci li muy def kon daal ñu ngi ñaan bu baax suñ borom yokk rajo bi yokk yëf yi bu baax a baax a baax a baax a baax ba télé yi fa ñuy àgg ak rajo yi fa ñu àgg nga àgg fu ko raw Sëñ Tuubaa mën na ko soxna Jaara mii nga xam ne nii mooy moom lañ yaakaar ba tax ñu ñëw fii mën na lu ko raw kon ñu ngi ñaan soxna si dégguñu ba defal la tawfeex jooju tànk dem yeeg tànk dikk yëpp yàlla na ko suñu borom def aw yiiw waaw yéen ji ñu am daal moom ci suñu xol ci sa rajo bii mënuñu koo wax waaye yàlla na ko suñu borom def ba nga yokk bu baax a baax a baax a baax a baax ba yor ay équipe waaw kon loolu lañ amoon luñ ci wax rek bu ko defee ñu jox sëñ bi waaw kon jërëjëf sëñ Ibrahima kon xanaa sëñ Modou dañ lay delloowaat kàddu gi rek te di la sant comme ni ko sëñ Ibrahima waxee nga mel ni na alxames bii jiitu mu doon ngont bi wax dëgg yàlla nii nga fa teewee woon ngont moo xam ne niñ ko defee nii ci alxames bii jàll noonu ko defee woon te weesuwul woon leen lu dul waajal Porokhane ci waajal màggal nga xam ne daayira yi nga xam ne ñooy ñëw ak ñi nga xam ne bëggoon nañu ñëw te amoon yéene ñëw te ngant dab leen ñu daje fa jàng alxuraan xasida boole seen doole ngir waajal màggal gii te loolu lépp ànd nga ko ñun ba mu jàll ci jàmm ba fii ñu ñëw ci Porokhane kon nag liñ lay wax rek mooy dañ lay bàyyi ak sëriñ bi mi ngi toog mi ngi dégg waaw te it maamam moo ko liggéeyloo li ngay sàkku daal yaa ko xam ni nga ko bëggee yàlla na ko sëriñ bi defee la noonu kon di santaat sëriñ bii nga xam ne mooy sëriñ Cheikh Ahmadou Bousso ndax mënut a ñàkk liggéey bi fii mu yegg si nii yàlla xam ne bu dul woon ak dogoom bu dul woon ak njàmbaaram bu dul woon ak yaatalam wallahi kon rek si fii te it kilifa loolu lay jëriñ muy suñ bay jax dane kilifa di am solo boo ko amee am nga solo boo ko am nga solo amoo solo ku wéeru wut yomb ba wax kon ñun ñi ngi sant yàlla bu baax ba ñu wéeroo ndax wéeraay gu mat a wéeru ci lañ wéeru muy sëriñ Cheikh Ahmadou Bousso mel ni na boo xoolee ngont yi ñu doon def yëpp maanaam amul benn boo xam ne manqué na ko mel na waxtu wane mi ngi ci suñuy jotaay loolu nag dafa jafe mel na moom moo ñu gën a bëgg liggéey bi loolu nag ab soññ la ci ñun taalibe yi teen ñu koy ñaanal
nit ñu sañee ñaanal lañ ko sañee ñaanal soxna Jaara bi ñuy liggéeyal ci jëfi taalibe ji ñuy jëfe dem sëñ bi dañ ci namoon dara ñi ngi ñaan di ko ànd ak moom fii téeméer at ci kanam te lépp mu ànd ak man ak fekkee ak tal te mu koy gën a man di gën a am kàttan gi te bépp taalibe bu fi nekk mën a teewe loolu kon daal ñu ngi koy sant di ko seedeel Serigne Guédé bi nga xam ne mooy jëriñu kër gi di xalifa Serigne Njaañ xam ne ki ñu booleel mate na ko te it liggéey bi moo ñu ko gën a bëgg te li tax nga boole ñoom moom it maam ricuñu kon ñu ngi leen di ñaanal suñu borom gën a yàggal taxawaay bi gën a yàggal ànd bi suñu borom bàyyi leen fi ba ca kanam a kanam kon sëñ Modou jërëjëf sant nañ bu baax a baax kon ñu mel ni na bu sëriñ bi mënee def ñaan it ñu def ñaan bala ngaa tëj jotaay bi. jërëjëf kon ñaari minute ñu teewlu sëriñ bi nga defee mu def ñaan. asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare xam nga dañuy gàttal ndax man waxtu loolu ak sa ñaari minute ci des di sant bu baax a baax ci jëwriñ yi nga xam ne yëpp jëkk jël kàddu ndax kàddu yi wax dëgg yàlla ñun fi ñu waroon wax yëpp wax nañu kon sant ak gërëm lañuy def dina bu ñuy Serigne Mountakha xalifa général la mu di ko ñaanal suñu borom yàggal ko wéral yaramam ba naalam yi mu naan ci yoonu murid suñu borom defal ko lu kaw a jot te ànd ak moom fekk ko di ñaanal Serigne Omar Bousso xalifa Serigne Mbacke Bousso ak Serigne Guédé ñi nga xam ne xalifa Serigne Ndiaye Bousso di suñu jëwriñ jël liggéey waaye ci kër Serigne Ndiaye Bousso Porokhane teg ko suñu te kóolu fi ñu def lu ñuy dindi di sant bu baax a baax taalibe yi wax dëgg yàlla taalibe yi mu nekk leen ñàkk sant man mi doon ànd ak ñoom ci liggéey bi bu man ñaari at ñetti at ñu nekk ci liggéey Porokhane bii fexe ba defar miir bi fexe ba mbaar mi toll fii ak liñ ci def ci ñàkk ci xaalis coono yi nga xam ne ñu ngeen koy teg waaw metti na lool jël seen doole seen alal seen ñàkk seen temps yëpp njël ko def ko ci liggéey bi te koo wootee ñoo la fa jiit loolu laaj ñu jox la kon mu nekk leen ñàkk sant te di leen ñaanal di ñaanal waa rajo bii Baol Médias wax dëgg yàlla ni ko Ibrahima tax waxee rek keroog ci ngont yi awa première ba ñëw nañ ci ngont bi ñëw toog ko ba lépp jeex lépp ñu ko jàll direct xëy jóge Porokhane ni mu soree ñu ànd ak moom mii suñ jóg ànd ak soxna si ñu ànd ñëw jël te amul gën yàkkamte ànd ko teel bu mu sëkk nag ak woyof kon ñu ngi leen di naanal li nga xam ne moo nekk seen xel ci lu baax te bëgg ko yàlla suñu borom dafa leen ko ci barke suñu bu baax fañ bëgg àgg seen bëgg ñoo xam ne yàlla nekk yàlla àggale di sant tey ñaan képp koo xam ni teew nga Porokhane wala nga amoon yéene teew fi wala nga def soo ñàkk wala nga def sa doole ñaan suñu borom mu nangul ko te suñu borom def pour tànk yi nga xam ne yoru liggéey bi ak mag ñi suñu borom def leen ay mag yu am barke te yóbbu seen wërsëg yokk seen xéewal ba nga li nga xam ni li sëñ bi waxoon ni Porokhane ku ñëw ci barabu soxna si soo ma fi fekkul boo nekkee jàng ma fekk la yàlla nañ ko fekk te mu fekk ñu te mu bàyyi ko te mu nangul ñu gàttal ñu yóbbuwaat ñu ba ñàgg jàmm te yàgg koy teewlu yàgg te xéewal gi yokk bu wër ba léegi nga xam ne tudd nañ ko ci lu jëm ci mbaar mi ci alal wala lu jëm ci wàccaayu berne yi kenn ci ñun rek war ko mën a def ci mbokk taalibe bi yàlla mën na ko te suñ Tuubaa moom suñu borom nangu nag ñaanam te yaakaar naa ni mel na ni waajuram liggéeyal la moom dem liggéeyal la waajuram kon nag ku ñëw fii mbégum suñ bi kon nag mbégum suñ boobu yàlla ñu tàbbal ci biiram barke Sëriñ Tuubaa ba nga xam ne kenn du rëccu loo fi doon ñëwee ñett yeeg coono yi yëpp yàlla suñu borom def aw yiw ak xéewal ak barke ba at mu jot ñu yàgg fa ñëw yàgg fee teew dañ am ci gërëm Sëriñ Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ñu ngi jégalu bu baax a baax di sant suñu imam Amar Bousso di suñu xarit di suñu mag di suñu lépp te kàddu yi rafet yi nga xam ne tàbbal na ko te yàgg koo tàbbal asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh dam war a jàmm sa jërëjëf waaw jërëjëf Ibrahima Khalil maa ngi lay sant baax di la gërëm di gërëm suñu jëwriñ ci Ablaye Noxo moom wax dëgg yàlla ñu ngi koy sant baax di ko gërëm ak Omar Dia Omar Camara moom daa mel ni moo yore yu njaayeen yi soxla ñu ngi koy sant baax jëwriñ Baye Saliou yow itam ñu ngi lay dégg baax a baax waaw moom wax dëgg yàlla jàmbaar la lool ñu ngi koy sant baax xam nga Ibrahima murit bu ne da ngaa bëgg a fas yéene doon gopp Sëñ Tuubaa comme ba ñu nekkee ci këri jàmbur dañ daan xar suñu tànk tubéy sàkkantuma laa bu ñu nekkee ci suñu kër te jàpp naa ne mbir mu ne mën nga cee liggéey des ginnaaw
ba mu des lu jëm ci liggéey Sëñ Tuubaa te dañoo bëgg a yokk nag te gis nañ ne ñu ngi yokk bu déwénee bu soobee yàlla day gën a neex yàlla nañ ko fekk te tal ko ak mboolem taalibe tey ñaanal bu baax man kilifa gi man dama ko bëgg man sëñ bi dama ko bëgg ndax koo xam ne day nemmeeku njabootam yëg leen kooku da ngay am yëg-yëg ci moom waaw ñu ngi koy ñaanal mu yàgg lool te wér yàgg fi lool te wér dëgg yàlla ñu ngi koy jaar baax di ko ñaanal di la ñaanal yow itam suñ borom defal la ndam ci liggéey bi kon dañuy daal di tàggoo fii rek di sant waa rajo bi ak soxna Fama Kebe mi ma àndal vraiment di jàmbaar di leen ñaanal daal yàlla bu kenn manqué yàlla nañ fekk déwén kon soxna Fama dañ lay delloo antenne bi di la sant baax di la gërëm di wax ne yéen a ngi doon ànd ak rajo Baol Média FM fii ci Porokhane ci dalu Serigne Cheikh Bousso di leen dig daje ci kanam tuuti ak beneen reportage jërë ngeen jëf